la
yaakaar te ak ëllëg te ñu ñëw itam ci ndigalam ndax lépp moo ko joxe ndigal ñun ñu ànd ko ak Adama ci bés bi waaye ginnaaw kaddu gi moom daanaka kilifa gi daa kii ñëwagul suñu bas ak borom ngërëm ñun dañ doon siyaare suñu abdou mii rek waaw dañ ko doon siyaare rek dañ delluwaat ci liggéey bi maanaam boo kii ñëw waxtu kii bi jotee ñu waxtaan kon ku ne fa nga nekkoon ci liggéey bi rek maanaam nit mën nga faa delluwaat waaw comme si mi ñaanal ñu delluwaat ci yite yi ba ci kanam ñu dajewaat soog a def waxtaan ngir gën a jëmal bés bi gën koo taaral moo waral bu ma wooyee mun a sëñ Bassirou ak borom ngërëm dina ñëw fekk si la buñ ñëwee ngeen bokk ànd liggéey waaw mu ne ma rek boo demee ñoom nañ jàpp ca liggéey ba rek
ba Cheikh Bassirou ñëw bu ñëwee ngeen def nii ngeen defaat rek ñu dem fekk Baye Bass ci ay bokkam ak Adama gën a waxtaan ak ñoom rek waaw gën a wañal feeñal seen posteef ak Adama posteefam ci biir liggéey bi ak moom Cheikh Bass itam ñi mu nekk ci biir kër gi loolu yëpp bu soobee yàlla bu ci kanamee danañ ko leeral bokk yi waaw comme siyaar ngeen mën a fi ñaanal leen ngeen dem ci liggéey bi comme noonu la ko sëriñ bi joxee waaw incha allah mën nañu bàyyi ba ca base waaw incha allah waaw bisimilah